Docteur, c'est votre émission que vous propose Sud FM. sama doom yaram bi day tàng biir bi day daw dama sibbiwu sama rakk laa indi woon biir bi day daw te yaram bi dafa tàng. dara dootu leen ëmp ci seen wàllu wér-gu-yaram Ndeye Khady Diop dina fi dalal ñu seen xam-xam màcc lool ci wàllu wér-gu-yaram. Plus aucun secret, plus aucun mystère sur les questions médicales, un médecin sera à votre disposition. Allô docteur. talaata bu jot lay am ci Sud FM 98.5. Allô docteur ngeen ànd ci ak. Val d'Afrique ordre des médecins du Sénégal ak Sud FM seen rajo ci seen émission Allô docteur talaata ji yem ak juróom-ñeenti fan ci weeru juin atum 2020 bu 19h jotee jàpp 20h30 Ndeye Khady Diop ñoo dalal professeur Coumba Touré Kane nekk professeur de bactériologie nekk tamit virologue ci daara ji ko ñu dëppee Cheikh Anta Diop nekk fii ci Ndakaaru war a waxtaan ak moom ci li nga xam ne kat mooy mbas mi fii ci biir Sénégal yi tam nga wote ci 33 825 18 30 ci 98.5 lay doon. Avec Sud FM, la santé à votre portée. Allô docteur. Allô docteur. Allô docteur. Allô docteur. Et comment va la santé? Pasti Valda raxul dara dàkkande kese lañ ko defaree produit Valda yi mën ngeen ko am suñuy boutique Valda yi wala ngeen woote ci numéro 77 219 98 45 wala ngeen dem ci www.boutiquevalda.com. Val d'Afrique moo leen di may seen émission Allô docteur. Bonjour, comment ça va? asalaamaaleykum mbokku déglukat yi auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim kon ñu ngi dalal ñëpp jàmm ci seen émission Allô docteur tey ji di talaata yamoo ak juróom-ñeenti fan ci weeru mai atum 2020 ñu ngi ànd ak Val d'Afrique ordre des médecins ak Sud FM di dalal suñu gan professeur Coumba Touré Kane ñu jéggali aussi ci quelques simili yi ñu rëcc waaye yegsi na si jàmm ak salaam professeur ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay nuyu Ndeye Khady di nuyu auditeur Sud FM yëpp. ñi ngi lay jaajëfal di la remercier encore une fois ci sa teewaay nga di professeur ci wàllu bactériologie ak virologie jàngalekat ca faculté médecine bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar professeur balaa ñu sóobu si waxtaan bi dañuy am habitude ci discipline yi ñu fi dalal ci bànqaasu médecine ñu expliquer nit ñi ba mu leer déjà ñu bëggoon a xam bactériologie ak virologie ci yan bànqaas la jëm ci wàllu médecine. maa ngi lay jaajëfal Ndeye Khady ci question boobu bactériologie ak virologie boo ko déggee moom mooy banqaas boo xam ne moom day saytu doomu jàngoro. doomu jàngoro bactérie benn xeetu doomu jàngoro la virus benn xeetu doomu jàngoro la maanaam Covid 19 bi nga xam ne moo lëmbee àddina bi doomu jàngoro bi nga xam ne moom moo koy joxe virus la. moom la ñuy tuddee coronavirus. d'accord kon ci loolu nga yëngatu. ci loolu la ñuy yëngatu waaw loolu la ñuy jàngale mais nag. doomu jàngoro yi yu bëree bëri la feebar yu bëri ay doomu jàngoro ñoo ko joxe. waaw. d'accord professeur tey su fekkoonte ne da ngay xayma sénégalais yi seen comportement wala nit ñi taxawee face au virus yan mandarga nga ci joxe ci instant T bii tey ñuy wax. fi mu nekk nii li nga xam ne moom la ñuy mën a wax ci taxawaayu sénégalais yi taxaw nañ ci. bu baax mais des na. des na parce que il faut sénégalais bu nekk xam ne xeex bi xeexu boppam la. du xeexu keneen. moom ci boppam moo mun a am matuwaayam ne man mii kat li nga xam ne moom mooy tax ba nga xam ne doomu jàngoro bi man duma ko am. te duma ko joxe dinaa ko sàlloo. bu ku nekk defee noonu jël xeex bi def ko sa xeexu bopp yàlla mën nañu jàppale ba ñu génn ci mbas mi. waaw fi mu nekk nii. am na woon ay mesures yi am na geste barrière yi ñuy wax yéen maanaam taskatu xabaar yi yéen a ngi béy seen wàll ci waar bi yéen a ngi wax bés bu yàlla sàkk mais yenn saa yi nga gis ñu def mais après dañuy relâché wu te affaire bi laaju relâchement. par exemple mun naa la mandargaal ki takku masque bi. waaw da ngay gis ñu bari ñu takk masque am nañ masque mais masque bi dañ koy wàcce def ko ci seen suufu sikkim. dafay lang. waaw masque bi di lang loolu noonu aaru la. léegi bu fekkente ne yow am nga jël nga pas-pas ba da ngay takk masque da nga koy takk ni mu waree. correctement waaw boo ko takkee ni mu waree mu aar la aar ñi nga jàkkaar loolu moom lu am solo la. waaw loolu mun nañ ko ci wax distanciation physique bi tamit. sorianto bi gis nañ que ne du ñëpp ñoo koy respecté. da ngay gis ñoo xam ne dañuy gëj a gisante
gaa nuyootuñu loolu moom loo xamante ni nit ñi seetlu nañ ko. joxe loxo bi ñu bëri bàyyi nañ ko. mais saafante bi des na ba léegi. loolu tamit war nañ ci jéem a jànguwaat loolu tamit suñu aada la dañoo tàmm saafantoo Sénégalais. waaw il faut ñu jéem a góorgóorlu rek période bi nga xam ne coronavirus dina nekk ak ñun. après ñu delluwaat ci suñu ay habitudes yu jiitu woon. d'accord balaa ñu ubbi antenne bi ci wàllu ndeetali dinañ ci wax tuuti ndax gis nañu ne romb nañu juróom fukki nit yoo xamante ne faatu nañu ci ñaari fan yi ñu mujj defe naa am na bis boo xamante ne dañu teg leen doo ñetti nit yu faatu ñaar ñi ay âge yu yamamaay la ñu am te bu njëkk ba ñu seetlu woon ne ñu ci ëpp ay personnes âgées lañu ban jàngat nga ci am ci wàllu virus bi ak ci cible yi muy dal. waaw virus bi moom amul benn cible boo xam ne bii dina ko mun a rëcc. mun na dal liir ba màgget mun na dal ku nekk mais généralement ci ñi nga xam ne ci ñoom lay gën a métti mooy ñi nga xam ne dañoo xaw a mage romb nañ juróom benn fukki at ak juróom. wala ñi nga xamante ne ñi ay ndaw lañ waaye ndaw yoo xam ne seen wér-gu-yaram demewul noonu. ñi ngi dund ak yeneen jàngoro bu ñuy nekkee di dund ak yeneen jàngoro bu virus bi ñëwee ci ñoom daf leen di gën a sonal. gën leen laati kaafal moo tax li mu leen di gaañ saa yoo gisee ndaw bu gaañu boo gëstoo ba ci biir rek am na leneen lu mu amoon loo xam ne moom mu nekkoon ci ginnaaw. loolu moo ko sonal ba suñ borom ñëw ak mbiram. parce que balaa ñuy ubbi antenne bi aussi ñu ci bare ci ay jeunes dañuy jàpp ne feebar bi feebaru mag la yenn saa yi foofu la ñu koy bëgg a wéer ba seen comportement tam ci loolu la ñu koy sës. loolu nag moom lu ñu war a moytandiku la parce que feebar bii ñëpp la mën a dal. maanaam mag mi la gën a mën a sonal mais di nga gis benn ndaw bu nekk ci diggu dundam. ànd ak feebar bi fan yu njëkk yi dara du ko mejj. mu jékki-jékki rek virus bi gaañe ko. waaw loolu noonu am na ay cas yoo xam ne. noonu la demee desale nañ ko ci noonu lay demee donc moom li nga xamante ne lii moom la ñu war a def mais même boo nekkee ndaw nga ne feebar bi duma gaañ. mais sa kër am nga mag. bien sûr am nga mag mu dëkk sa kër ga yow ci sa bopp bul xool sa bopp aaral ñi nga dëkkal. boo aaree sa bopp di nga aar ñi nga dëkkal te ku aar mag aar nga lu bari. ndax mag dafa baax ci kër dafa baax ci réew. waaw te itam sax fàggu ba mañ laa dal yow ci sa bopp moo gën. ginnaaw xamuloo fu muy mujj. kooku moom loolu lañu mës a wax. parce que prévention parce que loo xamante ne lii. bon ñi ngi naan garab bu spécifique amul. waaw Sénégal sant nañ yàlla ndax garab yi nga xam ne moom lañ fiy joxe. gis nañ ci njëriñ. mais amaguñu garab boo xam ne bii mooy garab boo xamante ni bi garab bu wér peng bu coronavirus la amagul. waaw am nañ garab yoo xam ne nag mën na ci dara. ci la ñuy sukkandiku di faj nit ñi. amaguñ ci ñàkk. ndax boo amee ñàkk ci ngay mën a aar doomu aadama ba nga xam ne du ko mën a loolu. garab boo xam ne amoo ñàkk feebar boo xam ne amoo ñàkk amoo garab bu baax moytandiku rek. moo la ci mën a aar waaw nañu ñun ñëpp ñu gën a fagaru. gën a vraiment góorgóorlu ci moytandiku yi respecté tere yi nga xamante ni moom la ministère de la santé di wax nit ñi bés bi yàlla sàkk dëkk bi foo jaar def na am na affiche. foo munti dem def nañ fa affiche. pour que nit ñi mën a xool nan lañ ko mën a moytandikoo li des kay mooy nit ku nekk rek gën a farlu. xam ne feebar bi mi ngi fii ci réew mi bu kenn wax ne feebar bi amul. feebaru nit ku weex la wala feebaru nangam wala du dal nit ku ñuul wala nanguwul naaj feebar bi mi ngi fii ci biir réew mi ngi dal ay nit. te bu ngeen xoolee ci àddina bi wërngal këpp lu ëpp juróom-ñaari millions yi doomu aadama feebar bi laal na leen pour wane ne du ay caaxaan. il faut nit ñi jël ko bu baax. au sérieux après jël matukaay yi nga xam ne moo mën a aar doomu aadama yi ñu respecté matukaay yooyu. d'accord jërëjëf professeur Coumba Touré Kane di professeur bactériologie ak virologie ca faculté médecine bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar ñu wax ne kon ubbi nañu antenne bi ci 33 825 18 30 dégg ngeen ko léegi ci introduction wam ci wàllu jàngoro ji ak constat bi mu si def ci taxawaayu askan wi ci wàllu xeex bi ñi ngi ci waaye nag am na foo xamante ne ñi ngi fay bëgg a door di sooxe dinañu ko gën a approfondir ci biir waxtaan bi ñu jël auditeur bu njëkk asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. sëriñ bi na nga def. sama njóobeen bi Ndeye Khady. waaw Ndiaye front de terre. ñi lay nuyu Ndiaye. naka waa kër gi. alhamdulilah.
ziar soxna Touré soosu toog foofu. mi ngi lay moom suñu sëriñ la sëriñ bi ñu jàngal Touré la sant. macha allah macha allah. oui juumu sax est-ce que amul sama sœur bu mu nekkaloon promotionnaire am Anta Ndiaye Colobane. nee na waaw c'est vrai. moom la. nee ko ne Anta jaaykatu cere la léegi. mi ngi saboté de. macha allah. waaw ñu ngi rafetlu émission bi. merci beaucoup kon lay xam ne ni ñu koy waxee rek maanaam docteur yi. ñoom ñoo yor faj bi. ñun dañuy déglu dañoo war a déglu ñoom dañ ñuy sant ak liñ ñuy digal. ñi moom des fois dañuy xaw a naan amul ak ñi amul naag yooyu ñoom nañ ko génne teg ko fële sànni fële sànq rek Youssou Ndour way bi ngeen teg mu naan seytaane xaw ma lan affaire yooyu. day jaxasee nit ñeeg yooyu loolu mën nañ ko daax. dañuy ko si sa soxna di mucc. soo demee hôpital da nga koy bàyyi ak docteur yi ñu yóbbu ko bloc lépp lu ñu la si wax wala lu ñu si def da nga koy nangu parce que waajur buy feebaree bu ñu koy opéré da ngay nangu loolu. feebar bi mi ngi ravagé àdduna am nañu proche wala suñu dëkkandoo yoo xam ne yóbbu na leen àlaxira fii Amérique. suñu dëkkandoo yu ñu yóbbu fii tamit ci Sénégal ñu yóbbu yëpp témoin nañ ko loolu moom amul ñun luñ naan weddi gis bokku si. waaw nit ñi nag nañu dalalee xam ni daal dallu si lu docteur yi di wax déglu leen moo gën. ñu indi ay polémique wala tey rek seen journal bi yéen a ngi def affaire vaccination xale yi. xam nga loolu nit ñi bëgg a yàq polémique boo duggee ci réseaux sociaux yi ku nekk di wax naan bu leen yóbbu xale yi ñu vaccin ak yooyu kooku bëgg naa docteur gënoon si dellu si waat. pour xam ni dañoo war a aar xale yi. feebar bu mu tax rek ku nekk dugg si réseaux sociaux yi naan amul ak bu leen yóbbu xale yeeg yooyu réseaux sociaux duy joxe xibaar lii mooy joxe xibaar rajo yi ñii émission santé yi. docteur yi ñëw wax nañ doylu docteur yi loolu daal maa ngi ciy ñaan bu baax ñu doylu ko. soo demee julli ci juma te imaam nu ngi koy doyloo lu mu la xutbaa nga wax nga déglu ko waaye bëgg a dugg ci réseaux sociaux yi ak feebar bi amul ak bu leen yóbbu xale yeeg loolu amul nañ bàyyi loolu. jërëm maa ngi leen di gërëm bu baax. jërëjëf Ndiaye Front de Terre ñu ngi koy sant si wooteem ñu seet ñi ci topp professeur balaa ñuy lay bàyyi nga tontu bu ñu dajalee lenn ci ay laaj ñeent ba juróom ñu taxaw bàyyi la nga tontu. ànd ak professeur Coumba Touré Kane di professeur virologie ak bactériologie ca faculté médecine bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar ñu ngi ci wàllu coronavirus bi ànd ci aussi ak Val d'Afrique ordre des médecins ak Sud FM su fekkee am na ku nekk ci ligne bi Paplay sinon ñu bàyyi kon professeur mu daal di tontu wala yegsi na ayca professeur lan ngay tontu Ndiaye Front de Terre mi fii génn léegi. di ko gërëm ci question bi mu posé léegi wax na lu am solo. que nit ñi war nañ gëm feebar bi. te leneen lu am solo li mu wax mooy yeneen jàngoro yi il faut ñu continuer di ko faj. yeneen fagaru feebar yi il faut ñu continuer ko lu mel ni yóbbu xale yi ci bérébu ñàkkukaay yi. ndax ñàkk yi ñooy ay xale yi ci feebar yu bari. waaw feebar yu bari donc xale bi bu juddoo war nañ ko suivre ak ay vaccination di ko defal vaccination yi ni mu waree. di topp calendrier bi nga xam ne bii moom la ministère de la santé wax réseaux sociaux yi nag dafa jóg am na ñoo xam ne xamuñu nan lañ ko war a utiliser. waaw am na lu nekk moo ciy jàll. loo ci gis fi mu nekk nii il faut nga xoolaat ko seggaat ko bu baax. balaa nga koy gëm. te balaa nga koy jàllale sax parce que am na ñoo xam ne lu ñu jot ñu jàllale ko il faut faire très attention boo jotee lenn ci réseaux sociaux yi nga xoolaat ko bu baax. nga saytu ko nga xool ndax lii wax bu yanu maanaa la. wax bu jub la après nga door di ko jàllale parce que ki nga xam ne moom lañ may muy jàllale xabaar mooy journaliste ñun waruñoo nekk di jàllale ay xabaar fu ñu toll même bu ñu amee benn wax dañ ko war a jox journaliste bi saytu ko après moom mu wesaare ko ku nekk dafa war a def li nga xam ne moom mooy cœur de métier journaliste bi joxe xibaar jàngalekat bi jàngale ki nga xam ne mooy faj mu faj mais Sénégal bu dara xewee Sénégal yi yëpp loolu la ñuy nekk. ku ci nekk am nga avis. waaw ku ci nekk am nga avis. fi mu nekk nii affaire Covid 19 bi ñëpp ay médecins lañ ñëpp ay virologues lañ. bu match football jotee coupe d'Afrique wala coupe du monde Sénégalais yëpp ay entraîneurs la ñuy nekk ay arbitres la ñuy nekk. donc daal il faut ñu xam ne war nañu participer société bi war na participer ci li nga xam ne moom moo xew. mais ku nekk da nga war a xam li ci sa wàll. nga yem ci sa wàll woowu nga xam ne doo jéggaani ci wàllu keneen waaw dina yombal bu baax yëf yi ci ñàkk yóbbu xale yi ñu ñàkku ban impact lay am tey ci wàllu
parce que ñàkk xale yóbbu xale bi itam bu ñàkku parents yi en général li ñuy évoqué mooy ragal faa jëlee jàngoro ji. non xam nga jàngoro ji kenn mënu koo daw. muy ci dëkkukaay yi muy ci hôpital bi muy feneen. transport beeg fépp fu nekk parce que jàngoro bi law na law goo xamante ne bii parce que virus doo ko gis. moom doomu jàngoro boo xam ne bii kenn mënu ko teg bët la. donc mënoo wax ne fii laay bañ a yóbbu sama doom ndax day jël doomu jàngoro ji. nga bañ a yóbbu sa doom ñu ñàkk ko nga ne dangay daw coronavirus. maara day taali sa doom mu polio. xam nga ñàkk xale mën na indi poliomyélite. sa doom làggi. xale boobu bu màggee dina la mere. ndaxte bu fàttalikoo woon ne moom at bi nga xamee ne bi toll woon na ci ñu aar ko ci ñàkk buñ ko ñàkkoon du am poliomyélite. yow yaay ji dina la mere yow papa ji dina la mere. te responsabilité bu rëy ngeen ciy jële li may ñaax daal li nga xam ne mooy waa Sénégal yépp surtout ñu yor ay doom yu ndaw ay tout tànk surveiller leen carnet vaccination tout tànk yi yóbbu leen ñu ñàkk leen bu ngeen leen di yóbbu ñu ñàkk leen bu ngeen takkee masque takkal seen doom masque mu dem ci hôpital bi ñu ñàkk ko du fa yàgg ñu ñàkk ko après mu delluwaat ci kër ga ngeen ñibbi raxas seen ay loxo respecter gestes barrières yi loolu moom yàlla mën na ci aar ñëpp parce que mun ngay daw lenn ne danga koy daw ci kër docteur yëf ya fekk si la sa biir kër effectivement mi ngi noonu d'accord merci beaucoup professeur kon ubbiwaat nañu antenne bi ci 33 825 18 30 ñu xool ki ci topp asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. soxna si na nga def. soxna Ndeye Khady. waaw. waaw soxna Khady Ndiaye Louga. soxna Khady Ndiaye ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay. alhamdulilah. ñu ngi leen di ziar lu bari. ñu ngi delloo ziar. gëj na maa dugg. waaw dëgg la gëj na maa dugg. ni ngeen def ak bas mi. ñu ngi ci di. jéemal yàlla musal. allahumma amin. ku mu am yàlla na wér. allahumma amin. ku ko amagul yàlla na ci mucc. amin yaa xabi. ngeen def. ñu ngi sant bu baax. di nuyu sa invité bi. mi ngi lay fay. mbas mi loo xam ne moom ka xamuñu kañ la ñuy tàggoog moom dañuy jéem a dëkk ak moom rek. jël suñuy matukaay. mooy prévention bi mooy xanaa geste barrière yi ñuy wax noonu jéem a fagaru daal. yokk set gi. booy génn farata tax laa génn. booy génn nga takk ma. boo ñëwee nga def li la sant raxasu ndox ak saabu. boo ilaa boo amul ndox ak saabu gel hydroalcoolisé bi tamit nga jël ko. man lenn rek mu ma jaaxal ci mbas mi sénégalais yi surtout parce que ñun Sénégal la ñu nekk. parce que bu ñuy wax ni bu fekkee ne lii bi cas yi day yokk chaque jour lañ ma baat ci kàddu bi peut-être suñu indiscipline moo tax. booy seet loolu rek la parce que buñ la mayee tuuti. comme li ñu wax naan bu ñu la mayee baaraak nga jël loxo dafay lâchement rek ñëpp bàyyeeku léegi kenn respecté tul lenn dangay gis nit koo xam ne sax day jël masque bi takk ko ci sikkim bi. xam nga masque moom sikkim du palaatam. déedéet su gisee benn agent police bi la kenn di ñëw rek policier di ñëw rek mu gaawuñ te yëkkati ko. mais comme koy def boppam la koy def. loo xam ne ñu ne jommul kenn. jommul mag jommul xale. jomul borom alal jomul kenn moo tax ñun lu ñu war rek mooy jël suñu matukaay. waaw dellu di leen gërëm rek. merci beaucoup benn contribution bu ndaw la woon rek. jërëjëf. waaw di leen déglu. jërëjëf merci beaucoup soxna Khady Ndiaye Louga 33 825 18 30 ñu jël ki ci topp asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatuh. sëriñ bi na nga def. ça va Mouhamed Thiam Malicounda Mbour. Mouhamed Thiam Malicounda ñu ngi lay nuyu Mouhamed. maa ngi leen di fay di dellu di gërëm Sud FM l'ordre des médecins ak Val d'Afrique. merci beaucoup. waaw di la sant ni ngay présenté émission bi macha allah. jërëjëf. maa ngi xaar sa docteur honoris causa ba léegi dégguma ko. non ñoom professeur Koumba ñooy am boobu. non docteur honoris causa pour service rendu. ñoom xam nga ñoom ñoo ci gën a xarañ ci service rendu yi moom macha allah vraiment mérité nga ko nag vraiment day xali macha allah. waaye tey nag xaw ma na nga añul xaw ma le 9 mai nga wax de waxu le 9 juin de. waaw kon xam naa ni daal tey am na lu ci ne. léegi xoolal léegi depuis presque 3 mois. waaw. nit ñi leçon su la ñu am si feebar bi même léegi boo constaté kenn laajul question ñëpp ay contribution rek la ñuy kii. waaw man si sama gis-gis ñun pays africains yi dañuy def une mauvaise appréciation si feebar bi
ba ñu xamee ba ñun bon amoon nañu droit ñu tiit commencement bi parce que lu ñu gisoon dëkk tubaab bi mais ba mu ñëwee si ñun comme nu mu gravé dëkk tubaab bi gravé ko si ñun dañu waroon wàññi communication boobu foofu lañ ko faussé quoi parce que dañ ko waroon jël boole ko comme une maladie waxee tegtal yoo xam ni nañ ko moytu bañ ko aggravé ba ñu bàyyi yeneen feebar yëpp fi mu nekk ni feebar yëpp talatuñu ko corona la ñuy wax te paludisme lu muy lay corona mi ngi si 400 000 décès bari na mais nag paludisme ay millions la ñuy wax te paludisme ñu ngi dugg si nawet bi corona bi fii ak quelques semaines ñu dégg dëkk bu nekk génnee vaccination parce que tubaab bi lay gën a sonal ñoom daañu def seen pexe génnee ko waaye paludisme baa ngi nii tubaab bi mën nañu génnee vaccin bi mais c'est sûr waaye nag comme seen produit pharmaceutique daf siy dox loolu moo leen arrangé parce que ñoom du leen dal ñun lay dal kon daal man daal si sama côté li may ñaan mooy nañu ñaax vaccination yi parce que sinon dañuy dellu ginnaaw de 50 ans ay polio ay rougeole ak variole ak yooyu yëpp diphtérie yi feebar yi fi amoon yëpp daanaka bëreetul boo gisee ñun africain daanaka dal ñu xëy na programme élargi de vaccination bi la moo ñuy aar ba léegi comme BCG bi ñuy wax ñun ñëpp ñekko nañu BCG man j'ai 60 ans mais ñekko naa BCG ak ñeneen waaw maa ngi leen di gërëm di leen sant. merci beaucoup Mouhamed Thiam suñu amee kenn wala ñaar Pape Lay ñu taxaw 33 825 18 30 ak professeur Coumba Touré Kane asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëriñ bi na nga def. maa ngi sant bu baax na xel. waaw foo ñuy woowee. maa ngi wootee Guédiawaye. Guédiawaye. ayca ñu ngi lay déglu. waaw maa ngi ziare sa gan googu. mi ngi lay fay bu baax. di ko nuyu. merci beaucoup am naa nag ñaari laaj rek laa bëggoon laaj sax. bi ci njëkk mooy comme ça dama gis ne multipliquement moo waral lool dañoo xalaatoon comme corona bi mu ay Europe Amérique côté yooyu. waaw defu ko ci côté Afrique ni ñu ko séntoo woon. comme ñoom explication lañ leen mën a wax ni moo waral loolu. beneen bi ci des tamit mooy comme bi ñuy wax ni virus bi bu dawee par exemple bu nekkee ci sa loxo te raxasuwoo ñaata temps la ko mën a def pour dund ko noonu ci sa loxo yow comme nga su fekk sol nga masque wala yooyu mais mu nekk say loxo te di ko raxasu. d'accord. ñaata temps la ko mën a def waxuma ci kii mais sa loxo bopp yow. loxo bi d'accord. merci beaucoup jërëjëf suñu auditeur boobu la doon woote Guédiawaye 33 825 18 30 suñu paree ci kii danañu taxaw tontu asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëriñ bi na nga def. waaw ñu sant yàlla macha allah. fooy wootee. mooy wootee tamit. waaw baal ñu nga fay sa rajo ndax ñu déggante bu baax. voilà fay naa ko sax. waaw naka waa kër gi. alhamdulilah. ñu ngi leen di ziar bu baax a baax waaye. ñu ngi delloo ziar. voilà ñu ngi rafetlu émission yi comme toujours rek. jërëjëf. li ma bëgg a njëkk a wax mooy xam naa ne am na métier yoo xam ne ci docteur ay virologue ak ay infectologue ñoom su corona amul dafa ñëw duñ xam ne sax existé nañ quoi parce que ñun mosuñ dégg façon profession yooyu. mais corona bi ñoo gis naa ne façon kii bu nekk spécialité bu nekk doon ci laa koy soog a xamee quoi. d'accord waaw wax dëgg yàlla. bon beneen mooy parce que corona bi suñu wax moor yeeg yooyu. dama gis boobu duñ def corrélation entre mort non corona ak mort corona par exemple ñu wax ne depuis le 2 mars bon corona bi rey na tant de personnes mais aussi à côté aussi yeneen maladie yi aussi am na tant de mort comme ça nit ñi mën a am une idée li xew ci dëgg bi quoi. bon beneen bi mooy que communication bi dama gis ne nit ñi dañuy raay wax ji dëgg la gens yi dañoo discipliné wul bon te gis naa ne bon journaliste yi bu ñu wax wala docteur bi bu ñu wax langage bi dañ koy diplomatiser nit ñi boo wax ak ñoom lu ñu def waxal li leen def rek jarul wodd wax ji nit ñi seen bopp respecté wuñu affaire bi da ngay dox sur 100 personnes peut-être bon ay 2 personnes ngay gis ñu sax te en général ce sont les plus âgés mais jeunes yi koo ci gis kenn takkul dara donc benn jeune bu takk nit ñi nañ ko wax noonu la nit ñi dañu discipliné wul te comme nit ñi discipliné wul nag da ngeen wax nit ñi discipliné wul leen nangam ñu xam ko waa jooju jarul sax ñu koy naqalaxal mag ñi rek ñoo fi respecté port de masque ak ki barrière mais malheureusement ñoom demuñu dikkuñu mais nag seen doom yi seen jeunes yi ñooy dem di ñëw. loolu suñ ko
bon maa ngi gërëm di leen sant wa salaam. jërëjëf sëriñ bi ñi ci des ñu may ñu tuuti professeur tontu balaa ñuy ubbiwaat antenne bi professeur ñu dellu ci soxna Khady Ndiaye Louga. moo toppoon ci Ndiaye front de terre nee na Covid 19 bi comme xamuñu ban heure lay dem nañu fexe dund ak moom geste barrière yi wax na ko yokku cet gi. wàññi suñuy génn lu dul farata gel hydroalcoolique ndox ak saabu raxas sa loxo waaye nee na li ko xaw a jaaxal tuuti rek mooy relâchement bi nit ñi ni ñu bàyyeekoo sànq yaa ngi ko doon wax ci introduction bi ni ñu bàyyeekoo surtout ci takkum masque mi nee na yenn saa yi nga gis nit mu ñàkk takk masque bu séenee takk derba rek daal di koy yëkkatiwaat daw teg mu ne nag kay def loolu defu ko kenn boppam la koy def moom xam naa ni kooku dañu koy boole ak ki fi génne léegi tëngeej ndax xool na ci problème mu discipline mag ñi nga xamante ne ñu ci bari ñoom ñoo takk masque te demuñu dikkuñu xale yi nga xamante ne wax nga ko sànq ñoom xëy na jàngoro ji du leen sonoon noonu donte jàngoro ji mën na feeñ fu ne njuuma la sur 100 personnes noonu la ko xayma nee na en général ñaar ngay gis ñu takk masque problème bi nee na problème bu discipline la sénégalais yi dañoo discipliné wul moom moo ko wax ñoom ñaar dañ leen di boole kon seen observation contribution lan nga ci commenté. jaajëf Ndeye Khady comme mu nekk Khady Ndiaye ak ki woote Rufisque waaw li ñu wax lu am solo la ndax li ñu wax mooy gis nañ ne cas yi mu ngi yokku malgré li ñuy wax yépp ak li ñuy def yépp donc fagaru bi peut-être ni ñu waroon a fagaroon wu ñu noonu donc li nga xam ne moo ci am solo moom mooy li mu wax rek il faut ñu yaraat suñ bopp sénégalais bu nekk na yaraat boppam après da ngay toog yow kese nga tëdd nga xalaat nga ne man est-ce que li nga xam ne moom la ñu war a def yépp pour aar sa bopp ak aar ki nga jàkkaarloo ci corona bi ndax man fan laa ci toll waaw boo xaymawee sa bopp nga seet fan nga ci toll après nga waxtaan ak sa ngegenaay soo yeewoo nga jéem a góorgóorlu kon il faut prise de conscience ci ku ci nekk ci exactement parce que vraiment ce sont des mesures individuelles ku nekk yaa mën a aar sa bopp bala ngaa mën a aar société bi bu ku nekk defee li nga war a def di nga gis ku takk da ngay gis ak ku takk masque daje ak xaritam di wax ak moom wàcce masque day dindi waaw wàcce masque bi donc loolu yëpp ay gestes yoo xamante ne alors que loolu la ñuy éviter ku nekk war nga si yar sa bopp nga xam li nga xam ne moom la ñu war a def ñu gën cee góorgóorlu loolu ñu wax noonu am na solo bu baax il faut ku nekk yaraat boppam pour ñu jéem ci góorgóorlu li nga xam ne moo des nag ci xale yi ndaw yi il faut ñu yóbbu xale yu ndaw yi ci fi ñu leen war a saytee ñu ñàkk leen loolu moom lu am solo la te du xale yu ndaw yi kese même mag ñi nga xam ne dañuy dund ak yeneen jàngoro maladie chronique am na ñoo xam ne ñu ngi dund ak hypertension war nañ dem di def ji ay rendez-vous am na ñoo xam ne ñu ngi dund ak diabète war nañ dem di def ji ay rendez-vous am na ñuy dund ak doomu jàngoro sida ñooñu ñëpp war nañ dem di def ji seen ay rendez-vous xool nag ñu xoolal leen seen yaram jëlal leen seeni garab te wax na tamit lu am solo nawet ñu ngi dugg di ci nawet te ku wax nawet wax feebaru sibiru loolu Mouhamed Thiam moo ko wax ki dëkk Malicounda Mbour loolu lu am solo la te li mu wax tamit am na solo amul benn sénégalais boo xamante ne bi mënula taxaw comme kuy jàng leçon réciter les gestes barrières yi boo jëlee xale bu ndaw bu nekk école primaire même ku nekk jardin sax maa ngi koy gis ci télé bi keroog ñu ngi génn xale bu ndaw ñaari xale yu ndaw ñuy réciter gestes barrières yi pour wane ne amul sénégalais boo xamante ne bi gestes barrières yi xamu ko li ci des nag mooy jëfe application kese moo ci des ku nekk xam nga ko donc na ku nekk jéem a góorgóorlu gën ci fagaru gën ci farlu xam ne affaire bi mi ngi fi boo gisee ñu lay wax ay cas communautaire yu bëri yi nga xam ne moom la ñuy wax bés bi yàlla sàkk xamoo fan la jóge ci ñàkk respecté geste barrière yi kese lay jóge buñ ko respecté woon duñ ci àgg waaw léegi am na tamit li nga xam ne laajte na ko ndax li tax feebar bi bariwul noonu fii Afrique loolu noonu kii bëri lañ ci mun mooy ki nekk géejawaay waaw ki wootee géejawaay mun nañ ci wax lu bëree mun nañ ko ci wax ndaxte boo seetee déjà population yi ñun suñ population ñi nga xam ne ñoo ci jëm mag bariwuñu matuñu sax 5%. soo tegee téeméeri sénégalais bu nekk juróom nga ci mun a am maximum wala du ko mat sax ñoo ci am lu ëpp juróom benn fukki at ak juróom ñi des ñëpp ay ndaw lañ donc ndaw yooyu seen ay soldats yi nga xam ne moo nekk seen biir yaram moo ëpp doole pour mun a xeex ak doomu jàngoro coronavirus beneen bi nga xam ne moom loolu noonu benn la ci nga xam ne moom lañ ci gën a saytu beneen bi tamit mi ngi nekk ci
virus bi nga xam ne mooy dox virus buy dox ci dëkk bu nekk est-ce que même virus bi la. parce que virus yi mën na changer. virus biy dox ci bii zone mën na bañ a nekk virus bële di dox ci beneen zone. mën na am virus boobu noonu dëgëraayu virulence am mën na am du benn. parce que dafay soppeeku. virus bi dafay soppeeku. virus bi dafay def comme kakatar. moo tax mu jafee nat. loolu moo tax mu jafee nat waaw dafay soppaliku. buñ koy màndarga ci wolof mën nañ jël comme kakatar waaw dafay changer da nga koy gis mu verte tey bu subaa mu mel neneen. donc moo tax mu naqaree nat. moo tax gëstu yi ñu continuer ci gis ngeen coow lu bari li am ci gëstu bi. waaw ñii aw nii ñii aw nii waaw donc loolu lépp ci la jóge na. waaw mais li nga xamante ne lii daal moom lañ ci mën a gën a jàpp mooy. màggetaayu population bi loolu moom lu am solo la ci différence bi. ndaxte bu ngeen seetee que ça soit aux États-Unis ak ay Europe ak yooyu am na ay ndaw yu faatu mais li ëpp ci li faatu. moom mooy ñi jëm ci mag ñi waaw léegi laajaat na beneen laaj boo xam ne nee na boo ko yoree ci sa loxo ñaata temps la fa virus bi di balaa nga koy raxas waaw virus bi boo ko yoree ci sa loxo mun na fa dund lu yàgg mais li nga xam ne moom la ñu mën a wax mooy virus kese boo ko yoree nii moom kese du def dara li muy def mooy nga jël ko nga yóbbu ko ci béréb boo xam ne dina fa fekk luy dund ndax virus kese mënul def dara il faut mu nekk ci cellule buy dund. cellule bi nag mu ngi koy gisee ci li ñuy tuddee muqueuse. c'est-à-dire mu jaar ci gémmiñ gi. mu jaar ci bakken bi walla mu jaar ci bët yi. loolu bu fa virus bi jaaree nag nga xam ne am na benn voie am na yoon bu mu mun a def. yoon boobu lay dem nag ba fekki nag cellule bi nga xam ne moom la soxla mu dem dugg ci cellule boobu après gaañ la mais bu nekkee ne ci kaw surface inerte nekk ci kaw téléphone walla mu nekk ci kaw loxo. tant que yóbbuwoo ko ci muqueuse yooyu noonu du indi dara. du indi benn problème foofu noonu mun na fa yàgg. mais bu fekkente ne nag raxas nga lool moom day dem ndax dafa gaaw a dee. virus bi dina yàgg fenn mais dafa gaaw a dee boo raxasoo rek. moom tàggoo nga ak moom. bu intérêt raxas boobu itam kon. waaw loolu moo tax ñuy wax nit ñi ñuy faral di raxas lu gën a bari. ndax loxo dafa mun a laal fu nekk. te xamoo fan nga laal. loolu moo tax ñuy wax ñu raxas parce que mun nga ñëw jàpp rek benn bunt. fekk am na ku la jiitu ku def comme li mu wax. ku virus bi nekkoon ci loxoom te raxasuwu ko. mu ñëw ubbi bunt bi bàyyi na fa virus bi yow nga ñëw ubbi bunt bi. yow soo ubbee bunt bi yow soo raxasuwul soo taxañoo sa bët rek mën nga gaañ mën na la dugg. noonu la virus bi di def ndax boo nekkee noonu ci surface inerte du def dara mais buy dugg ci cellule boobu lay commencer di def ay. liggéey li muy liggéey. d'accord defe naa liste bi de jeex na ci ñi fi indi woon ay laaj. donc ñu daal di ubbiwaat antenne bi Pape Lay ci 33 825 18 30 ñu ngi ànd ak professeur Coumba Touré Kane di professeur virologie ak bactériologie faculté médecine bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar asalaamaaleykum. waaleykum salaam. sëriñ bi na nga def. maa ngi sant yàlla bu baax. fan nga ñuy woowee. Kër Massar. maa ngi nuyu waa Sud FM. waaw baal ñu nga fay sa rajo. voilà maa ngi nuyu waa Sud FM. ni ngi lay fay bu baax. ak waa auditeur. merci. am benn laaj bu ndaw rek. waaw di jéggu bu baax. voilà c'est-à-dire ndax weñ mouche comme ni ko tubaab bi di waxee. waaw ndax mën na propager wàllante bu gaaw bi à propos ci virus coronavirus bi. voilà maa ngi tudd Ablaye Tall maa ngi woote Kër Massar. Ablaye Tall. Tall waaw. d'accord. dinañ la tontu ci kanam tuuti Ablaye. jërëjëf merci. jërëjëf 33 825 18 30 ñu ngi woon léegi Kër Massar ak waa Val d'Afrique ak ordre des médecins ànd ci ak suñu gan mu di professeur Coumba Touré Kane di professeur virologie ak bactériologie ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar faculté médecine. ñi ngi ànd ak yéen 19h ba 20h30 asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ bi na nga def. sant yàlla bu baax. alhamdulilah fooy wootee. mooy sa papa ji nekk marché nga te gëj a woote parce que gëj naa la jot. waaw c'est vrai que gëj ñu dégg marché ngelaw waaw ñu ngi ciy jéggalu bu baax pour jot. ñu ngi ciy jéggalu bu baax. dégguma la bu baax mais xam naa yaa ngi may dégg. ay ca waa ñu ngi lay dégg bu baax. waaw très bien maa ngi lay dégg. ñu lay santaat nag di la gërëm di la ñaanal ñu docteur. ñu ngi def fay bu baax. di leen ziare bu baax a baax léegi nag. tey laaj bi ma doon laaj.
waaw. mooy xam nga affaire vaccin réseaux sociaux yi liñ ci wax dafa bari. ba ñu bari dañoo xoleet di jaaxle nit ñi di ko yokk ku nekk di wax. damay laaj docteur vaccin yi lu ñu ci mën a wax ci nan lañ koy defaree fan lañ koy defaree ak est-ce que bu ñëwee ci réew mi parce que man yaakaar naa ne xanaa suñu réew am na ay boromi xam-xam yoo xam ne lu ñu gis rek lu ñu indi rek ñu daal koy jël jariñoo ko te duñ ko seet. kon léegi nan lañ koy seete ak fan lañ koy seete ak su fekkente ne ñoom dañuy seet maanaam réew mi borom xam-xam yi nga xam ne ñoo am xam-xam ci fànn boobu. dañ koy seet ba xam ne lii waras na ko mën a jariñoo mu am njariñ moom vaccin yooyu te du wàññi kenn wala du wàññi lu bari. parce que zéro risque moom amul ci lu bari mais du wàññi lu bari alors ñu rassurer nit ñi wax leen pour ñu gën parce que xam naa lu mel ni ay ñu ko waxee feebaru lafañ yeeg rougeole yeeg ak yeneen yi nga xam ne yu bëree bëri yoo xam ne gis nañ njëriñ lim ci jariñ ba daanaka wàññi ko def ba xaw fee jeex te xam nañu ay vaccin moo ko fi jëli loolu gis nañ ko kon loolu lan la ñu mën a wax ak nit ñi nag pour nit ñi seen xel dal parce que daanaka xaw nañoo ragal léegi ñimetuñu dara loolu bëggoon naa mu waxtaanal ñu ci tuuti. d'accord. ginnaaw bu loolu wéy aussi wax na ne par exemple virus boobu. su fekkee laal nga ci sa loxo boo laalee sa bakkan wala sa gémme su ma comprendre muqueuse mu est-ce que nopp ci la bokk loolu bëggoon naa koo laaj est-ce que boo laalee sa nopp ci la bokk yooyu laa am ci laaj yu ma bëgg a laaj. di leen sant di leen gërëm di leen déglu di am ci yéen yaakaar di leen ñaanal bu baax a baax. amiin wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf suñu mbokk moom la doon wootee marché ngelaw 33 825 18 30 ñu xool ki ci topp kan la ak préoccupation am jëm ci wàllu coronavirus ñu may ko tuuti mu yegsi ci ligne bi asalaamaaleykum. waaleykum salaam Sud FM. si na nga def. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. Ndeye Khady maa ngi lay nuyu di nuyu docteur. ñi ngi lay fay bu baax. benn contribution rek laa bëggoon def bu ndaw. waaw baal ñu fay wootee d'abord. HLM. voilà benn contribution rek laa bëggoon def bu ndaw. mooy may ñaan population bi ngir yàlla ak yonent bi. dañuy teg masque. dañuy takk masque ngir yàlla ak yonent bi soo génnee di nga gis plein surtout ci xàll góor du ñu takk dara. te boo leen bëgg a expliquer il t'écoute pas wala ñu naan la bon lii amul wala nangam ngir yàlla ak yonent bi nañu masqué wu nañu respecté li ñu leen wax li leen docteur wax nañ ko respecté ngir yàlla. merci beaucoup. merci beaucoup soxna si 33 825 18 30 ñu jóge HLM xool fu ñuy dem asalaamaaleykum allo. sëriñ bi. oui. ñi ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di nuyu man aussi. fooy wootee. maa ngi wootee fii ci Dakar Medina. Medina. ayca bisimilah. waaw ñun gannaaw bu ñu leen nuyoo di rafetlu émission bi. merci beaucoup. waaw di nuyu docteur boobu nekk foofu. ma amoon nag benn laaj bu ma bëggoon laaj. ayca. surtout ci li jëm ci wàllu masque yi. waaw ndax dañu gis ne ñëpp ñu ngi woo ñu takk ay masque ñu gis ne ñu bëree bëri dañu am problème ci masque yooyu ndax boo ko takkee da ngay noyyi jël oxygène et après li ngay génnee nekk gaz carbonique après nga jëlaat gaz boobu dugalaat est-ce que loolu bu yàggee du créer problème donc loolu daal la ñu bëggoon laaj docteur pour boobu moom mu éduquer ñu ci ndax lu ñu jaaxal la ndax ñëpp benn wax bi la ñuy wax nañ takk masque mais inconvénients yi masque war a am. wala yi muy am kenn waxu ci. d'accord. voilà donc loolu rek la ñu waxoon ci laaj. d'accord merci beaucoup suñu auditeur boobu la woote Médina 33 825 18 30 la suñu amee kenn ñu taxawaat Pape Lay bàyyi professeur Coumba Touré mu tontu asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah docteur Ndeye Khady. sëriñ bi na nga def. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. alhamdulilah tey docteur Coumba Touré fi nekk. maa ngi nuyu sa naataango docteur Coumba Touré. tooñkat nga ayca. man la doomu oustaz Alioune Sall. doomu oustaz Alioune Sall. lat mee nga waaw moom nag defoon na ci ndeysaan jàngat bu am solo nee na.
virus bi daal mooy ponkal mu am doole bu taxaw rek booy dem mu ne la yóbbaale ma. waaye nee na bañal de. waaw ndeysaan moom joxe na ci njàngat yi am solo waaye dama bëggoon na laaj. waaw ñaar laaj benn bi nag xam naa ci rajo bi la parce que émission bi man dama ko bëggoon a jël man tam di ko jàllale feneen. waaw ba xam ndax am naa ci ndigal sañ naa ko wala déet. waaw xam naa soo émission bi jeexee. waaw soo woowee technicien bi moom dina la ci mën a guider incha allah. waaw baax na waaye beneen bi mooy maanaam ki nga xamante ne bi da koo am. waaw. maanaam dama dégg am ku ma dégg mu ne moom nit mën na koo am ba wér te du ko xam. waaw en même temps tamit nit ki mën am na ku ma dégg mu ne amoon na ko waaye demoon na après ñu xool jabaram waaye jabaram amut ko mais loolu jaaxaloon na ma sama bëggoon tam ñu gën ñu cee leer la. waaw kay salaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullaahi taala wa barakaatu jërëjëf sëriñ bi kon dañuy daal di tontu balaa ñuy ubbiwaat antenne bi ak professeur Coumba Touré kan kon dañuy dem ba defe naa Kër Massar lu ñu jiitlee waa ak Ablaye Tall. nee na ndax weñ mouche mun na lawal jàngoro ji professeur. ñu ngi gërëm bu baax Ablaye ci question boobu. loolu moom gisaguñ ko. gisaguñu daal nga xam ne bii. waaw. am na ay rab yoo xamante ni mën na jox nit ki doomu jàngoro bi. doomu jàngoro bi nit ak nit daal lañ ko gisee. waaw mais nag jàngoro bu bees la. jàngoro bu bees dañuy continuer di jàng. waaw mais pour le moment moom gisaguñu ne weñ mun na ko joxe amul benn étude boo xamante ne bii. wane na ko. d'accord waaw. après ki nekk marché ngelaw waaw kii laajte ci waru ñàkk yi. ndax coow li bari na ne ci réseaux sociaux yi sa xel sax day dem ba lëndëm aussi. waaw mais ñàkk lu am solo la. ñàkk boo gisee ñu koy defar ñàkk ñaari façon lañ ko mën a defaree. waaw liñ ko mën a defaree mooy dañuy jël benn doomu jàngoro. wàññi dindi dangaram. bu ñu dindee dangaru doomu jàngoro bi après bu ñu la dugalalee doomu jàngoro bi nga xam ne amul dangar. yow sa yaram defar ay soldaar. soldaar yooyu sa yaram di defar moo lay aar boo dajee ak doomu jàngoro bu dëgg bi. waaw loolu moom mooy ñàkk. waaw dañ koy rey walla ñu wàññi dangar gi ba nga xam ne dangar gi du amati benn solo. waaw ñu dugal ko ci ñu jox la ko buñ la ko joxee. yow sa yaram fagaru mooy li ngay ñàkkoo daal. waaw mooy li ngay ñàkkoo doomu jàngoro boo xam ne amatul virulence la. moom lañ lay ñàkk buñ la ko ñàkkee nag yow sa yaram tabax ay soldaar. ndax daf koy nuroog lu bees. waaw mu defar ay soldaar yow sa yaram defar ay soldaar ba nga xamante bi soldaar yooyu dinañ la aar. bés boo dajee ak doomu jàngoro bi soldaar yooyu ñoom ñooy taxaw. aar la ba nga xam ne doomu jàngoro boobu yow yaa koy daan. ci noonu lañ fi ngas ci lañ ko wàññee. poliomyélite mooy mi nga xam ne moo daa indi laago yi ci lañ ko wàññee lu bëree bëri. te fii nii Sénégal il faut nit ñi dalal seen xel. Sénégal am na laboratoire bu ñu tuddee laboratoire de contrôle. am na direction du médicament et de la pharmacie. dara du ñëw fii Sénégal ñu koy dugal ci yaramu doomu aadama yi te saytuwuñ ko. bu fekkente ne étude bu ñu war a def la fii Sénégal ministère de la santé am na li ñu tuddee comité éthique. comité éthique moom mooy comité boo xam ne bii day saytu lépp loo xam ne lii moo jëm ci mbirum faj nan lañ ci xool sellale ak nan lañ ci respecté wareef ak yelleefu doomu aadama bi. donc loolu moom nit ñi il faut ñu dal ci seen xel lépp loo xam ne moo ngi dugg fii ci dëkk bi am na matuwaay yoo xam ne ci lañ koy contrôler. am na direction de la pharmacie boo xam ne ci lañ leen di toppee am na tamit ay inspecteurs yuy topp lépp lu ñuy def. am na comité éthique biy topp lépp loo xam ne mooy étude. Sénégal ku nekk mun nga dalal sa xel xam ne même garab doomu garab bu gën a ndaw bu dugg fii ci dëkk bi boo xaw ma nag bu jaar ci beneen yoon. mais bu jaar ci yoon. normal bi voie normale bi dinañ ko saytu dinañ ko seet ba nga xam ne bu demee ci population bi. population bi seen xel dina mën a dal. d'accord wax na tam leneen lu gën a am solo. risque zéro amul fenn. loolu moo tax que mu nekk garab que mu nekk ñàkk dafa am benn programme bu ñu tuddee pharmacovigilance. pharmacovigilance boo ko déggee moom mooy soo jëlee doomu garab ak lu mu ndaw ndaw soo gisee lenn lu la ci mejj nga wax ko ki nga xam ne moo la fajoon wala ki nga xam ne moo la jaayoon garab gi
ñu delloo ko ba mu dem ba ci OMS ñu saytu ko seet loolu moo tax yenn saa yi dañuy dégg garab boo xam ne dañ ko daan jël di ko utiliser lu yàgg ñu dem ba mu am ay at nga dégg ñu ne garab bi génne nañ ko ci marché bi retiré nañ ko duñ ko jaayati pharmacovigilance boobu moo tax ndax dañuy am ay plainte yuy yëg yi dem ba ci OMS organisation mondiale de la santé ñu saytu ko du tamit nit ñi dañuy plainte rek ñu dindi dañ koy saytu yóbbuwaat ko ci ay laboratoire seet ko parce que tamit laboratoire dañuy gën di xereñ loo xamante ne li mënuñu ko woon gis am na fukki at fi mu nekk mën nañ koo gis yomb na leen ñu gis ko loolu la ñuy saytu ba nga xam ne bii loolu vraiment population mun nañ dalal seen xel bu ñu leen waxee ne ñàkk leen seen doom yi nañ leen yóbbu xale yi ñu ñàkk leen daf leen di aar waaw nopp ndax jàngoro ji mën na fa jaare mën na fa jaare mais vraiment du yoon bi nga xam ne bii moom mën nañ koo ragal waaw li nga xam ne daal moom lañ gën a mën a ragal moom mooy bakken bi gémmiñ gi ak bët bi lu tax waruñu ragal nopp professeur parce que xam nga nit ki di toxoñ xam nga ci loxo yi lay nekk nga jël sa loxo di ko dugal sa nopp bariwul am na ñu koy def mais bariwul xam nga li ngay laal sa bët li ngay laal sa bakken li ngay laal sa gémmiñ moo ëpp que li ngay laal sa ay nopp moom virus bi mun na jaar fu nekk mun na jaar fu nekk mais bu jaaree tam dafa am moom cellule boo xam ne mooy nekk cellule cible moom la mu soxla foofu lay dem wuti ji même fu mu munti dugg tam day dox ba egg ci fi nga xam ne moom la soxla mu jubal foofu mu bu gisee cellule boobu mu dugg ci biir tant que dajawul ak cellule boobu du dugg ci biir yaram parce que cellule boobu moo am li nga xam ne moom la ñuy wooye récepteur léegi virus bi bu ñëwee moom virus bi ci boo ngeen xoolee virus bi dessin bi gis ngeen xaw ma ay béjjën la xaw ma ay laxas ay gars yi na ay laxas ay yu kenn xamul waaw béjjënam yooyu moom lay dem ba gis cellule bi nga xam ne moom la soxla bi am récepteur am béjjënam yi dugg ak récepteur boobu récepteur bi daal di koy may mu dugg ci biir cellule bi tant que dajawul ak récepteur am bi du mun a yàq cellule bi mais nag récepteur yi mun a jaar dafa bëri ñu ngi ci dënn bi ñu ngi ci yuur gi ñu ngi ci biir bi ñu ngi fi ñu nekk ci doomu yaram bi dafa bari waaw d'accord ñu nga may ma tuuti ñu dem service commercial balaa ñuy dellusiwaat si laajte yi pasti Valda raxul dara dàkkande kese lañ ko defaree produit Valda yi mën ngeen ko am suñuy boutique Valda yi wala ngeen woote ci numéro 77 219 98 45 wala ngeen dem ci www.boutiquevalda.com Val d'Afrique moo leen di may seen émission Allo Docteur. Allo Docteur ak Val d'Afrique dañuy daal di jubali HLM professeur ak soxna si contribution ci wàllu appel boo xamante ne appelu xol la mu mel ne moom tiit na lool ci constat bi mu def ci ñàkk takku masque mi surtout ci xale yi. waaw li mu def am na solo moom mën nañ wooye sax ne cri de cœur la. waaw ndeysaan ndeysaan mais am na solo dafa gis loo xamante ne lii. mun nañ cee aaru ba pare bu ñu sàgganee mun na indi ay gàllankoor yu rëy parce que xool ne dëkk bi taxaw na lu mat 2 weer te amuñu doole loolu noonu mun nañ ko war a mun a dindi donc na ñépp daal gën a góorgóorlu ci tegtal yi topp tegtal yi et puis incha allah yàlla mun nañ ci kii am na dëkk yoo xam ne fi mu nekk nii waxatuñu waxu corona ñoom fexe nañ ba nga xamante ni bii corona bi ma nga fa mais comme ni ko soxna si doon waxee dañoo ànd ak moom di dund ak moom commencé waat seen activité mais respecter gestes barrières yi am na dëkk yoo xam ne wax nañ leen ne ñiy liggéey ñi nga xam ne ñi ñoom rek ñoo war a déplacé wu ñooy déplacé wu ñeneen ñi ci des ñëpp wax nañ leen nañ toog seen kër di liggéeyee seen kër te loolu nii mën na nekk fi mu nekk Sénégal li ñuy wooyee télétravail mën nañ xool nan la ñuy développer télétravail le temps que affaire bi génn le temps que affaire bi set carrément léegi service yi xool service yi ñi nga xam ne ñii mën nañ toog seen kër liggéeyee kër ga yónnee li ñuy liggéey par internet moom macha allah network kii bi réseau bi baax na nga mën a yónnee sa li ngay liggéey ñu wàññi vraiment dajaloo bi nit ñi di takk masque yi dina ci am solo bu baax a baax a baax am na ku laajte tamit problème mu masque bi boo ko waaw Médina boo takkee masque bi wax nañ la boo amee 3 waxtu danga ko war a changer loolu boo déggee ñu koy wax mooy am na lu génne peut-être sa gémmiñ lu dajaloo ci biir masque bi après daf ñu bëgg nga gën a mën a boo dindee masque bi nga gën a mën a jotaat beneen masque boo xamante nit ki daal bu fekkee day xëy di liggéey li gën ci moom mooy mu yor 2 masque
par exemple nit ñi dañuy liggéey ba ngoon soo xëyee takk benn masque 8h ba ay booru midi nga dindi masque boobu après ci ngoon gi nga takkaat benn masque boo ñibbee masque bi nga xam ne tam dindi nga ko bu fekkente ne masque lavable la amagoo foo ko kii utal sa benn mbuus nga fas ko ci biir boo wàccee nga jël ko nga dóor ko ci ndox bu tàng nga fóot ko ba mu set après bu subaa nga yoraat sa ñaari masque masque yi tamit du la teree nokki de masque yi du parce que daf ne yaa ngi gaz carbonique bi ngay dugalaat ndax mais masque bi tëjuwul carrément c'est vrai que ci kaw tëjuwul masque bi tëjuwul carrément waaw masque bi tëjuwul carrément effet yu kii amul ci masque yi beneen effet bu mu mën a indi tam comme ni mu ko laaj xanaa bon am na ñoo xam ne ñi dañ ne masque bi daf leen di fatt supporté wuñ ko mais am na yenn saa yoo xam ne tamit problème ci bopp bi la waaw xam nga sénégalais lu nekk ci bopp lu mu tàmmul la mais bu ñu góorgóorloo ñu bari nañ ko mën a takk ñi nga xam ne ñii supporté wuñ ko ba supporté wuñ ko mais bu ñi leen wër ñëpp takkee masque problème bi du am ñoom dinañ leen protéger waaw ñoom dinañ leen protéger après ñoom it ñu respecter distance physique bi donc mais daal li gën daal mooy dañuy takk masque bi fu mu mëtee 3 heures à 4 heures soo ko munee nga dindi ko su nekkente ne masque bu ñuy fóot la nga dugal ko ci benn mbuus soo wàccee nga fóot ko waaw d'accord léegi am na ku nekk Lat Menge doomu Oustaz Sall loolu la wax waaw muy wax ndax ne dafa am ko amoon doomu jàngoro bi te amul yëgul dara ci yaramam ak keneen ku ko am waaw te wàllu ko lu am la soxnaam lu am la parce que boo jëlee téeméeri nit yoo xam ne ñu ngi dund ak doomu jàngoro bi waaw lu juróom-ñett fukk yi ba juróom-ñett fukk ak juróom yi duñu yëg dara ci seen yaram peut-être dañu am tuuti lu mel ni soj bu ndaw waaw loo xam ne lii daal Sénégal mën nga dund ak moom te doo am benn lu ñu miis a gis Sénégal parce que da nga man dama xaw a grippé tey de sama yaram bi sama yaram neexul fasu daal waaw dafa fasu affaire yooyu waaw loolu noonu mun na nekk te ñooñu bu fekkente ne kenn am na ko ci mun na dem ba wér te du ko am ki nga xam ne tamit am na ko te wàllul mun na nekk am na ñoo xam ne dañuy wàlle bu baax am na ñoo xam ne duñu wàlle am na sax benn kayit boo xamante ne bi OMS génne na ko ne ñi nga xam ne yaruñu kii doomu jàngoro yaruñu ay signes c'est-à-dire amuñu feebar ni nga xam ne moom lañu yaakaare woon ne ñoom noonu la ñuy wàllee peut-être que du noonu la ñuy wàllee ci ñi yorul woon ay signes pour wax rek ne feebar bi feebar bu bees la dañuy jàng bés bu yàlla sàkk dañuy jàng xam nga ki muy wax ni ki nga xam ne nee nañ ko moom yoroon na ko te wàllu ko jabaram xam nga loolu noonu lu am solo la parce que moom yor na ko mais ban doomu jàngoro la yor am nee nañ virus bi day soppaliku day mel ni kakatar léegi ba pare moom ban dose virus la amoon moom li ñuy wooyee dose infectante waaw bu fekkente ne virus bi mu yoree bariwul ci yaramam loolu dinay arrivé waaw di nga am doomu jàngoro bi mais virus bi nga yore ci sa yaram du bëri yooyu noonu c'est-à-dire moom li ñu wooyee charge virale boo xam ne bii c'est vrai que ak VIH bi exactement léegi egg nañ ci stade boobu defe naa ci traitement bi waaw léegi bu fekkente ne yow virus bi nga yore amul kii dangar mooy virulence dangar bi virus bi nga yore dangaram bariwul ba pare charge bi nga ci yor bariwul charge virale bi bariwul ba pare yow nga dëkk ak kenn mais ki nga dëkkal ndaw la ay soldaaru yaramam yu am doole lañ xam nga kooku même bu fekkente ne wàll nga ko sax moom soldaaram da koy éliminer ci saa si du feeñ waaw donc loolu yëpp ay mandarga yoo xam ne lii pour wàllaay bi au cas par cas nga koy xool effectivement mais mën nga dajeek benn virus boo xam ne bii virus bu am dangar lay nekk soxor ñi ngi fàttaliku virusu Touba virusu ki jóge woon Italie jóge woon Touba nekkoon Touba waaw kooku noonu virusam bi mu indaale woon macha allah waaw kii nañu baxee laaloon nañu xaw a bari lu mel noonu am nga ñu bari la daal virus yu bari lay nekk mais boo dajalee ak virus boo xam ne bii bariwul dangar ki ko yore ndaw la bariwul ay signe mu dëkk ak ay ndaw pour mu wàll leen ko dafay jafe waaw virus bi doy na waar de professeur ëpp na tool yéeme na vraiment Covid-19 wax dëgg yàlla
ci li ñu ciy jàngatagum bi mu duggee ci àdduna beeg léegi wax dëgg yàlla bis bu ne nga dégg ci lu bees. loo xamante ne aussi day wane ni rek comme on dit nit ki ci boppam individuellement au cas par cas ni nga ko waxee ci la ñuy defee études yi. mais au cas par cas aussi ci la nit ñi war a jëlee seeni mesures yi à mon avis léegi ci man li ma ci xalaat war na dépendre ci communauté bi valeur am ak ni muy dundee xëy na mu développer boppam mesure de prévention moom ci boppam. bu dee xëy na peut-être mesures yi nga xamante ne état moom la teg édicté ko pour tout le monde su fekkente ne xëy na ni moom mesures yooyu retrouvé wu ci boppam ku ci nekk am nga sa valeur ku ci nekk am nga nooy dundee am nga sa aada ak cosaan xëy na nga xool ni ci sama aada ak cosaan lii kat bu ma ko defee xëy na peut-être dinaa mën a protéger sama population protéger nit ñi. Est-ce que xalaatuloo ni fi mu ne nii li ñuy wax lutte communautaire xeex bi ñuy xeex mu nekk ci loxol communauté bi parce que ñu ngi ci stade 3 buñ ci tollee comme ni ngeen koy waxee xeex bi léegi dellu si na si ñun ci communauté bi ñun communauté bi nag yéen ci ngeen bokk personnel médical ngeen mais ci ngeen bokk tam ci beneen côté bi de manière globale tey est-ce que xalaatu leen ni ku ci nekk askan bu nekk xëy na peut-être war lañ ci war a dem à la base ci seen échelle ñoom xool lan mooy seeni valeur rek seeni dundin ñu xool lan moo leen arrangé ci mesure préventive yi ñu boole ko ak ni ñuy dundee xool naka la ñuy def ndax dina am efficacité ou pas. wax nga lu am solo Ndeye Khady loolu wax naa ko ci benn plateau. nee naa dañoo war a contextualiser prise en charge bi ak prévention bi. waaw contextualiser ko selon. la communauté la réalité locale. ni muy dundee. da ngay dem boo demee ci gox nga fekk foofu nga liggéey ak ndaw gox ba. am nañ ay ASC. dëkk bu nekk. gox bu nekk am na ASC ñu dem tàggat xale yooyu. liggéey ak ñoom xam nañ seen communauté. xam nañ nan la ñuy waxee ak seen communauté. nga dem nga xool dans le secteur informel. même xale góor yi nekk si trottoir yi di jaay. citron marchand ambulant yi. nga jël ci benn groupe. nga tàggat leen. déglu leen xool ni ñuy dundee ñoom. nga laaj leen ñoom lan mooy seen réalité. en fonction de ça ñu adapter. le langage par rapport à cette réalité. Il faut ñu dem ñu contextualiser même toutes les communications. parce que boo eggee stade 3. il faut nga xool ku nekk lan la méngool nga jàngal ko li nga xam ne moom la méngool. mu seet ni mu méngool lan la ci mën a jëfandikoo. ba mën a aar boppam aar ñi moo wëral ci biir communauté am. waaw loolu noonu lu am solo la parce que fi mu nekk nii c'est la communauté qui doit trouver les solutions. Des solutions. waaw ce n'est plus maintenant le ministère ni vraiment le corps médical. C'est la société elle-même moom moo war a toog wax ne man mii dans mon contexte. su ma defee lii ak lii ak lii. li nga xam ne lii amul lenn lu muy yokk ci ay dépenses wala lenn ci comité parce que loolu tamit lu am solo la waaw. il faut ñu xool au niveau sociologique. au niveau économique. anthropologique lépp daal nan lañ koy contextualiser. après gox bu nekk mu am sa forme de lutte. ñu adapté jël seen plan d'action ñoom ñu am seen plan d'action exactement ñu xam nan la ñuy xeexee xeex bi. après s'il le faut sax. mun nañ inciter nit ñi xool ne leen ku toog sa koñ amoo corona léegi gouvernement am na la jox temps. effectivement waaw affaire yu mel noonu. comme genre nawet. ñi dàq sensibiliser def ci ay champion exactement def kii ay champions yooyu ci sensibilisation bi. gox bu ñu toog 15 jours am 0 cas de corona dinañ ko jox nangam. loolu noonu xale yi dañ koy jël def dañ kiy sawar def ko seen xeexu bopp. et ku nekk dugal sa loxo ci biir xeex bi. man am naa ci yaakaar ne dinañ ci mën a génn. d'accord ci li may wax ni balaa ñu ubbaat antenne bi fan yële bi coow yi amee li ñuy wax manifestation anti couvre-feu bi ci réseaux sociaux yi laa ko gis benn waay bu nekk Médina dafa génn def benn genre vidéo pour dire que ñoom ci ASC ba la ñu bokk comme li ñu doon wax sànq ne mais dugg nañu ñoom ci kër yi sensibiliser xale yépp wax leen que ñoom ci seeni bopp seeni kër ay mag dañ faa ne. te mag ñi bëgguñu tey ñu nekk fa di teel ka xeex ba mag ña tiit ñu war leen a jël yóbbu hôpital muy indi yeneen i jafe-jafe. et j'ai vu que ñoom réussir nañ seen communication keroog ci côté boobu ndax jour boobu defe naa am na ci gox yoo xamante ne ci Médina kenn génnul. donc ma gis affaire boobu que am na impact donc ASC bi dugg na ci koñ bi wax nag xale yi ne leen tey bu fi manifestation am parce que
ay mag ñoo ne ci kër yi suñu ay maam ak suñu ay tante suñu ay yaay ñii ñi ngeek diabète xëy na ñii ñi ngeek hypertension suñu déggee gaz lacrymogène yeeg xeexoo bi mën nañ caa tiite ba jëlee ca leneen donc muy ay initiative yoo xamante ne xëy na au plan communautaire lu ñu wax a mën a li ñu ko doon waxee léegi utiliser exploiter ko ba nga xamante ni peut-être mën nañ faa jëlee dara daal lu am solo ci xeex bi. loolu am naa ci yaakaar lool parce que am na loo xamante ni lii nit ñi def nañ ko ci yeneen jàngoro yoo xam ne gis nañ ci ay résultats. donc loolu noonu cette approche communautaire il faut ñu teg ko. il faut ñu gën ci xuus. il faut ñu gën ci xuus. waaw il faut ñu adapter ko en fonction de chaque contexte. de chaque quartier. après xool vraiment quels sont les leaders yu nekk ci quartier bi. waaw am na ay jàkka yi même jàkka yi mën nañ ko utiliser. bien sûr. leader religieux yi mën nañ parce que ku ci nekk tey am nga fa bokk. exactement mën nga apporter lu bari muy jàkka bi muy église bi muy lu nekk. mën nañ ko utiliser daayira bi sax mën na. daayira bi mën na lu nekk mën nañ ko utiliser. mën nañ ko utiliser l'essentiel mooy nga jot sa cible. waaw cible bi xam yow ban message nga ko jox. nga arriver convaincre. nan lay utiliser message bi. waaw pour se protéger. d'accord jërëjëf professeur ñu ubbiwaat antenne bi ci 33 825 18 30 19h ba 20h30 ñu ngi ànd ak Val d'Afrique ordre des médecins ak Sud FM ànd aussi ak professeur Coumba Touré Kane asalaamaaleykum. maaleykum salaam. sëriñ bi na nga def. sant yàlla alhamdulilah. foo ñuy woowee. maa ngi wootee fii Parcelles. Parcelles. waaw. ay ca ñu ngi lay déglu. Mamadou Diatta di leen gërëm di leen sant. merci beaucoup li nit ñi wax rek yàlla na yàlla barke bi dal la. allahumma amin. waaw li may jëkk wax moom bala ma ko fàtte mooy docteur bi mooy ki nga xam ne moom la wax ni da koo dal mu wér te xamul sax ne dal na ko. li ko dugg ndax tey dee wala dafa am lu koy rey ba mu dee ba nga xam ne dundatul wala comme naanul garab yi nga xam ne ñoo ko daan naan mu dee kooku benn la ñaareel ba vaccin yi ñuy wax. internet bi moom réseaux sociaux yàq nañu xeli nit ñi man mii bokk naa ci ndax man mosuma ci bokk yooyu ndax li ñuy wax ak ni ñu koy joxee ak ni ñuy wax ni ñoom ñoo koy wax ak ñu koy def yàq nañu xeli nit ñi daal lu bari loolu daal moom na ngeen ko xam ne nit ñi moom ñu méttunu yooyu ndax dañu wax ne borom xaay bi ci àddina bi nee na moom mooy finance bi ki nga xam ne moom ñooy defar ñett comme organisation nationale mondiale boobu ngeen di wax ci affaire santé donc tey it moom comme dem na ne ba fu mel ne États-Unis dafay bokkatu dootu leen dimbali ak ñeneen ay mbiram daal bëgg na ñu gën ko leeral docteur ñetteel ba pour gàttal yéen ci seen bopp man gëm naa ne ay jullit lañ ku mën a jullit nag mooy ñii catholique ñëpp ci lañu bokk ndax ku gëm yàlla ak jullit ñi donc yéen dafa naan bu leen li ñëwoon loo xam ne day lore nit ñi deewula déet dafa naan du ngeen nekk ay complice yoo xam ne da ngeen koy seetaan di am ci bàkkaar boo xam ne mën na leen a dugal mbugalum ëllëg man defe naa ni sama bopp laay seet ni yéen am ngeen ragal yàlla gu toll noonu ni du ngeen ko seetaan moo tax ñàkk yi luñ ci wax it du ma ko mën a gëm ndax damay gëm ni rek yéen du ngeen seetaan loolu kooku daal pour gàttal ci gàttal daal loolu daal la waaw léegi ak beneen bi xanaa mooy bi nga xam ni nit ñi bu ñu bàyyee parce que ñu naan bu nanu bàyyi dañuy annoncé di wax naa nit feebar ni diw sàngam nangam moo feebar bis bu ngeen ko bàyyee nit ñi pour ñoom jeex na nañu wax docteur bi ni bu mu bàyyi mukk annonce bi muy def bu mu ko bàyyi mukk bu ko bàyyee rek pour moom nit ñi déggatu ni ñu ne diw feebar ne diw faatu nag diw nangam nag xam ni nit ñi moom pare nañ ci pour gàttal rek asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala jërëjëf Mamadou Djité doon wootee Parcelles Assainies ñu xool kan mooy ñëw suñu jugee Parcelles ak laajam jëm ci professeur Coumba Touré Kane asalaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si na nga def ñu ngi lay ziar di ziar professeur. ñu ngi lay fay fooy wootee. man maa ngi wootee Tëngéej laay wootee. Tëngéej. waaw léegi dama bëggoon rek def benn contribution bu ndaw. ayca parce que suñu xoolee suñu toll actuellement nii. ci feebar bi dañ fiy tudd toujours ñi nga xam ne dañu am ay maladies chroniques. léegi nag te suñu defee benn jàngat borom maladie chronique yooyu tey dañu nekk feebar boo xamante ne bii suñ ko mënee misaal dañu naan du retraité du def départ volontaire. léegi nag ñu am loo xam ne dañ koy ñaan période bii suñu toll nii ñi nga xamante ne bii ñëpp am nañ ay maladie chronique dañuy fexe ba nga xamante ne bii maladie yooyu dina normal équilibré maanaam fii bu dee ci mbirum diabète dina équilibré normal
léegi ñuy ñaan rek ñooñu nga xamante ne bii dañu am ay maladies chroniques pour ñu continuer ko nii nga xamante ni bii noonu la ñuy dundee ak ci pandémie bi léegi nag ñu am aussi tamit beneen seetlu boo xamante ne bii dañ ko def seetlu bi mooy bi ñu wàññee kii bi ba léegi couvre-feu bi ñu yokkee heure bi ba léegi nit ñi dañu defee ne feebar bi tey jóge na fi pour ñu gën a sensibiliser waat nit ñi gën leen informer mais aussi ñu ngi rafetlu seen liggéey parce que foo leen toll rek yéen a ngi koy def ñu xamal rek nit ñi geste barrière yi am na benn femme bu ko wax sànq pour dëkk HLM ñuy ñaan nit ñi rek ñu gën a fagaru daal gën a farlu moytu ba nga xamante ni bi danañ àndandoo daan feebar bi mën a continuer suñuy activité di rafetlu li ngeen di liggéey macha allah. merci beaucoup soxna si mu ñu doon woowee Tëngéej dinañu ko tontu ci kanam tuuti ci 33 825 18 30 ñu jógee Tëngéej asalaamaaleykum. maaleykum salaam. sëriñ bi na nga def. sant ba neexal na de. sant yàlla fay wootee. Abdou Sakkoor la Pikine. Pikine ngay Abdou Sakkoor Pikine. Pikine waaw. waaw ñu ngi lay nuyu Abdou Sakkoor. maa ngi leen delloo nuyu maa ngi leen ziar ba yaa ngi dégg boobu. ñu ngi lay delloo ziar bu baax. waaw dama koy laaj mu leeral ñu kii la moo ki la nga mën a wutale moo soj atam kii moo ki la nga mën a wutale soj ak sibiru. lu wutale sibiru ak coronavirus bi. waaw ak soj waaw. ak soj. ndax ñu yàq ñëpp nee na ñoom ñoo yam. encore tamit nu ko kii mondial kii boobu ñu wax mais nu ko ordre mondial bi. waaw. ñu ko expliqué ni nga ko waxee Sénégal bi moo yàq feebar bi ñu ñu bay dem ne complot la ci que moom du leeral lan mooy nouveau ordre mondial pour Sénégalais xam ko bu baax. d'accord. ñi yàq ci ñaareel lañ jaar daal ci ñaareel lañ jaar pour yàq. d'accord. ok merci beaucoup Abdou Sakkoor 33 825 18 30 ñu demaat xool kuy nekk ci ligne bi ak laajam asalaamaaleykum. salaamaaleykum. sëriñ bi na nga def. waaw ñoo ngi na nga ñuy woowee fan. maa ngi lay woowee Lac Rose. Lac Rose. waaw. ayca professeur a ngi lay déglu. waaw dama ko doon laaj virus bi. bu duggee ci nit ki. waaw. naka lay développé kañ lay commencé di jur ci nit ki développé ba sonal ko ndax day dugg ci nit ki léegi par exemple ba amee une heure de temps day jur wala développement am daal nu muy demee daal loolu laa bëggoon a xam. d'accord. waaw. jërëjëf suñu auditeur boobu wootee ba Lac Rose 33 825 18 30 la ngeen di jotee professeur Coumba Touré Kane tey ñu ngi ci coronavirus bi 19h 20h30 ay simili defe naa fukki simili ak lu topp moo ñuy wax a dese asalaamaaleykum. kooku la xëcc na ñu may ko tuuti mu yegg si xam naa ni suñu jëlee kii wala ki ci topp danañu taxaw professeur tontu ñu mën ko daal di yeewi asalaamaaleykum. waaw Ndeye. waaw. maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. Bamba Sidi Mbaxaan. Bamba Sidi Mbaxaan ñu ngi lay nuyu. waaw sa client boo ko di dégg. waaw gis nañ ko dégg kay. waaw yenn saa yi damay déglu bu day neex. déglu bu day neex waaw ba ne. waaw. maa ngi nuyu professeur boobu. mi ngi lay fay. professeur. waaw maa ngi lay dégg. yow vous avez une voix radiophonique. yow waa Sud FM la war a jël carrément nga liggéey. vous avez je crois madame monsieur Kane war na laa libéré. non votre voix est magnifique. macha allah voilà merci beaucoup. léegi dama am benn question bu doy waar. waaw ndax professeur laa koy laaj. le professeur Souleymane Mboup. pourquoi le Sénégal tend à mettre ses recherches sous le boisseau? Pourquoi Sénégal bu ko ignorer? Enfin, toutes les découvertes qu'il a faites, hein, ça c'est un éminent professeur, comme vous d'ailleurs, du reste. Mais pourquoi ñu bu ko suul, enfin je m'excuse dans le terme, pourquoi daal li mu liggéey Sénégal bu ko reconnaître? Ensuite, la chloroquine. Mais docteur borom kàr gu sax googu nu mu tuddee encore le français là, mais il a raison. professeur Raoul.
professeur Raoul. Mais il a raison, c'est lui qui a eu finalement gain de cause par rapport aux autres découvertes. Pourquoi aussi ñu bëgg suul affaire chloroquine bi man daal surtout Afrique daal jaaxal na ma ñoom daal bëgguñu ñu siiw ak ñu am xam-xam Cheikh Anta doon lañu ko def di ko suul di ko jéem a suul mais ker te mënu koo suul boo ko bëggee suul dafay génn ne mën doo ci ban dara merci. merci beaucoup Bamba Sidi Mbaxane Diop su fekkee amul ku rëcc Pape Laye xam naa dañuy taxaw bàyyi professeur mu tontu ñu ngi jéggalu ci ñeneen ñi des ci ligne bi kon dañuy daal di tontu ñu njëkkee Parcelles Assainies professeur ak Mamadou Djité nee na ki nga xamante ne sànq dañu wax ne jàngoro ji da ko dal ba mu wér te xamul woon ne dal na ko ndax kooku li duggoon ci yaramam dafa dee wala lan moo xew. waaw jërëjëf. ki nga xam ne doomu jàngoro bi daf ko dugg. ba mu wér. waaw doomu jàngoro bi day dee ci yaramam mais moom yaramam. tabax na ay soldaar yoo xamante ni du dajaatee ak doomu jàngoro bi dina mën a xeex ak ñoom. léegi li nga xam ne tam wax na ko mooy ci mbirum ñàkk yi. vaccin yi waaw. ñàkk yi moom li ñuy wax ci réseaux sociaux yi bu ko sénégalais yi gëm ñàkk yi wóor la. et wax naa woon sànq rek ne Sénégal étude bu fi dugg vaccin bu fi dugg contrôlé nañ ko. loolu moom yàlla may na ci Sénégal ba nga xamante ni bii lu fiy dugg dinañ ko saytu dinañ ko seet ba xool njëriñam ci population bi. li nga xam ne tam mooy OMS muñ koy boole ak question wu Abdou Sakkour. waaw OMS moom mooy organisation mondiale de la santé moom benn plateforme médicale la. c'est-à-dire def ay dëkk yu bari la booloo ñoom ñooy def li nga xamante ne ni ñoom ñooy saytu ci àddina bi nan la ñu mën a xoolee doomu jàngoro ak feebar bu nekk. feebar bu mu munti doon nan lañ koy xool ñoom ñooy joxe ay orientation. après gindi dëkk yi pays yi xam nan la ñuy defee mais ñoom recommandation yi nga xam ne moom la ñuy joxe. du ñu wax rek ne kuñ ko jox nga def ko par force buñ joxe ay recommandation dëkk bu nekk daf ko war a adapté balaa mu ko adopté c'est-à-dire day xool est-ce que lii OMS wax moom méngoo na ak li muy def ak loolu bu ngeen gisee méngoog moom mu def bu méngoowul ak moom mu bàyyi waaw bu ngeen gisee ci fan yële passé amoon na coow lu bari lu jógoon ci affaire chloroquine bi waaw après OMS li mu waxoon mooy comme moom xamul woon nañ arrêté nañ suspendre waaw waxul woon nañ bàyyi daf ne nañ arrêté nañ suspendre études yi nga xam ne moom lañ doon def ci chloroquine bi léegi am na pays yoo xam ne xool nañ ne ñoom dañu suspendre am na ñoo xam ne nee nañ ñoom duñu suspendre parce que liñ ci gis nañ ci njëriñ duñu suspendre donc OMS mënul forcer benn dëkk pour mu def lenn OMS day joxe ay day digle rek waaw après léegi nag yow yaay seet digle yooyu est-ce que antu na ak yow li nga nar a def li nga bëgg a def su fekkente ne antu na nga def ko su antuwul nga bàyyi ko waaw d'accord léegi pour dellu si waat tamit ci kii bi nombre de cas yi nee na bu ñu ko arrêté di wax ci waaw communication waaw suñu bàyyi sénégalais yi dañuy foog ni jàngoro ji am loolu lu am solo la sénégalais dafa gaaw a bàyyeeku dafa féex donc moom mooy ànd ak li ndaw si doon wax ci Tëngéej waaw il faut vraiment que ñu gën a fagaru góorgóorlu bu baax ci tere yi ak loolu ak tam li mu wax lu am solo ci ñi nga xam ne ñu ngi dund ak maladie chronique il faut ñoom ñu dalal leen seen xel seen maladie chronique yooyu ñu mun koo équilibrer il faut ñoom ñuy waxante ak seen médecin am nañ ay numéro téléphone parce que Sénégal tam commencé nañ fi téléconsultation waaw téléconsultation ku nekk am nga sa numéro téléphone médecin nga woo sa médecin nga waxtaan ak moom mu gën la sensibiliser gën la ñaax ci feebar bi soo soxlawee mu gis la traitement bi daal warul dakk benn yoon ci maladie chronique yi waaw boo seetee tamit coronavirus ñu delluwaat ci deuxième partie wu question wu Abdou Sakkour bi ndax moom ak sibiru ak wala ndax moom ak soj ñoom ñoo yem coronavirus feebar bi signes yi comme signes yooyu la bopp buy xaw a metti la mu ànd ak soj ak yenn saa yi put buy metti mu mel ni angine affaire yooyu mais signes yooyu feebar yu bari ñoo koy joxe. te Sénégal ñoom dañu tàmm lu la dal ñu ni sibiru la. wala soj waaw wala soj donc fi mu nekk nii il faut ku nekk gën a fagaru. comme ñu ngi ci kii bi am na ay numéro yu ñuy joxe
kenn xamul feebar wi kan moo ko yor. kenn xamul koo xamante ni ki daal gis nga lu mejj ci sa yaram nu mu ndaw mun nga woo numéro boobu question alerte bi. numéro d'alerte bi ñoom dinañ la saytu balaa ñoo ñëw sa kër dinañ la laaj ay laaj yoo xamante ni dina leen gindi. ñu saytu xool ndax yow mi war na nekk doomu jàngoro bi wala warul nekk doomu jàngoro bi boobu comme ça ñu gël ko ñu mun la jël. en charge orienté la. te buñ la teelee jël en charge amul benn problème. Lac Rose mi ngi laajte ndax virus bi bu duggee sa yaram ñaata temps lay def pour mën a feeñ. virus bi bu duggee sa yaram day def li nga xam ne moom la ñu tuddee réplication virale c'est-à-dire day multiplier wu lu bari bu fekkente ne jot na cellule cible bi nga xamante moom laa doon wax. ndax virus bu egsee ci cellule cible li cellule ba waroon a dundee. moom lay jël. dunde ko. waaw. léegi bu ko dundee nag daal di def ay virus yu bari ci bi sa biir yaram. waaw léegi li nga xam ne nag moo ci nekk mooy virus bi yenn saa yi balaa ngay gis sa yaram yi di tàng ak affaire yooyu fekk na dund na lu bari ci sa biir yaram def na fa ay fan yu xaw a kii. ay ñeenti fan ça dépend des personnes. ñi ay juróom-ñaari fan moom la ñuy wax ba fukki fan ak ñeent yi. incubation donc mun na nekk lool ci sa biir yaram di fa dund. léegi nag li nga xam ne moom la ñuy gis ci signes yi. moom sa yaram mooy xeex ak moom. sa yaram mooy xeex ak moom mooy transformé wu ay signes yooyu noonu mais li nga xamante ne lii daal moom lañ mën a jàpp mooy virus bi bu duggee ci sa biir yaram su gisee cellule cible am boobu dina ci mën a multiplier wu bu baax a baax. d'accord léegi Bamba si di mbaaxaan mi wax si professeur Mboup man professeur Mboup moo ma jàngal. man ak moom ñoo nekk ba léegi nii même. IRESSEF centre bi mu nekk IRESSEF man maay directrice scientifique gu centre boobu noonu. donc pour wax ko rek ne ko ñun dugal nañ ñu tamit ci biir xeex bi. waaw dugal nañ ci test yi depuis fin mars. waaw le 29 mars xaw ma le 28 mars lañ ñu dugal ci test yi. waaw mais région de Thiès rek lañuy testé. kese lu tax loolu. région de Thiès lañ wax ne moom la IRESSEF foofu ngeen compétent daal. non du question compétence parce que affaire bi moom ñëpp a ko mun. parce que région de Thiès daal lañu jox pour IRESSEF man li nga xam ne moom lay wax. ci plateau yu bari yi ma jaar. que ne test yi non seulement ñu defee ko IRESSEF ak Institut Pasteur mais il faut ñu tàggat tamit laboratoire yi nekk ci biir hôpital yi. bien sûr parce que laboratoire yi nekk ci biir hôpital ñoom ñoo nekk dans le système public. te ñooñu dalal waxum mais ñoom ñooy ëllëgu réew mi. effectivement. bu ñu jëlee ci wàllu prise en charge. boo jëlee exemple. am nga jël nañ dégg nga jël laboratoire mobile nga teg ko ci benn dëkk. nga jël foofu noonu ngay testé feebar bi jeex fa nga jël sa laboratoire mobile nga dem man nga may ma jën nga jàngal ma nu may nappee moo ko gën. waaw donc loolu li ñuy def baax na mais mënoon nañ ko gën a def loo xamante ne lii système public bi dina ci gis boppam. ñu renforcer laboratoire yi tàggat ñi nekk ci laboratoire yi. ba nga xamante ni bi système public bi yëpp dañ ci mën a gis seen bopp. professeur Mboup moom comme ni nga ko waxee rek Sidi Mbaxaan kenn mun koo suul. waaw loolu rek laa ci mën a wax. léegi mooy li nga wax rek ci problème mu Didier Raoult. waaw professeur Didier Raoult li mu def moom la ñuy tuddee ñun ci suñu jargon. repositionnement moléculaire. c'est-à-dire dafa am fenn feebar bu jeex bu feeñ. amoon na benn garab bu amoon bu fi nekkoon di faj leneen. nga jël ko nga tegaat ko xam nga loolu tamit du neex ñu bari. ndax garab boo xam ne am na lu ëpp juróom-ñaar fukki at. parce que ñun ñëpp xam nañ chloroquine. biñ nekkee xale dañ la daan wax chaque semaine kaay nga naan garab lu nekk def nga ko dugal nga ko si ñooxitu mburu def nga ko ci lu nekk ndax wexaay bi mu ñëw jël ko ne leen ne feebar bi lii bu ngeen ko jëlee plaquette bi jarul dara di nga mën a faj garab di nga mën a faj feebar bi ak ñi nga xam ne ñi ngi nekkoon di def ay développement ay garab yoo xam ne peut-être bu génnoon mën na am pays africains yi duñu am dooleewu jënd ko te lii moom nekk na à notre portée donc dañ koy saluer waaw mais nag ñu góorgóorlu rek continuer ci liggéey bi ku nekk jàpp ci ñu xam ne dëkk bi ñun ñoo ko moom Sénégal suñu Sénégal ñëpp nañ dugal seen loxo ci xeex bi muy mag muy ndaw mu jóge fi ndax ñu toppatoo leneen parce que dëkk bi dafa soxla développement et développement wu dëkk ci ndaw yi lañ ko yaakaar
il faut ñu xeex feebar bi ñun ñëpp ku nekk wax naa ko ci ay yenn plateau ku nekk yaa war a nekk combattant sa bopp ci biir xeex bi nekk sa soldaaru bopp xeex ci xeex bi ndax ñu am ndam ci kaw coronavirus daan ko comme ni ñu koy waxee. est-ce que ñun waxuñoo dem léegi ba considérer ku ci nekk ci sa bopp ngir xeex bi gën a yomb ku ci nekk peut-être nga considérer sa bopp cas contact wala cas suspect. mais jël ñëpp adopté mesures yi benn yoon. ñëpp la. waaw bon parce que am xamoo ki ngay dajeel. déedéet ñëpp cas contact lañ. bien sûr wax nga dégg. waaw ñëpp cas contact lañ. ku ci nekk man à mon avis daje nga ak virus bi. waaw ku nekk moom au moins cas contact nga. waaw mais est-ce que cas suspect nga nag léegi après loolu la ñuy seet ndax am nga ay signes wala déet. mais cas contact moom sénégalais boo gis ci jamono yi ñu toll nii. ak ampleur bi nga xam ne virus bi am na ko ci biir réew mi mun nañ considérer tout sénégalais comme un cas contact. doy na waar. ñu noonu daal mais nañ góorgóorlu rek yàlla baax na. yàlla baax na waaw. sànq yaa ngi mën naan yaa ngi commencé gis embouteillage ci mbedd mi fan yële c'est vrai que tali bi dafa xawoon a gën a fluide man mii ce matin demoon naa boori ville gis naa aussi que tali yi commencé waat na xat raj-rajloo raj-rajloo boobu booleek image yi ñuy gis ci plage yeeg gis ko ci boori marché yeeg ñiy xeex ak takk der yi ci wàllu takk masque ak meek yooyu est-ce que craindre loo que ci li ñu jëm dina am benn vague bu bees bu ñu gisaat boo xamante ne dinañu jaaxal. loolu de lu mun a am la lenn nag mën na nekk xam nga virus am na li ñuy wooyee des virus saisonniers. waaw virus boo xamante ni dafay nekk ab diir. après mu dem. waaw mun nañ ñaan tamit coronavirus boobu bokk ci virus saisonniers yi ci yooyu. ndaxte li nga xam ne moom lañ gis fii ci dëkk bi amul lenn loo xamante ne lii wane na benn mandarga boo xam ne bi nombre de cas yi mën na wàññeeku ndaxte nit ñi respecté wuñu. dalul xel de dalul xel. il faut tamit ci bérébu liggéeykaay yi ñëpp daal di réfléchir xool nan lañ mën a renforcer télétravail même bu fekkente ne nit ñi par quart la ñu liggéey ñi liggéey semaine bii ñi liggéey semaine bële ñu wàññi nit ñi ci biir bureau yi ñeneen ñi nekk seen kër yi di ci liggéey ñu jox leen ay. parce que loolu dina jouer ci transport beeg. dina wàññi concentration wu nit ñi ci mbedd mi parce que mbedd mi ni mu mel xaw na daw yaram. waaw xaw na daw yaram plage yi. alors que dañu ko tere defe naa sax pour le moment. plage yi moom gën a ñaaxaat xale yi rek xam nga comme jàng amul tàngaay baa ngi dugg si ñoom dañuy daal di defe ne li ñuy ñoom nañ ñaan daal ñëpp gën a góorgóorlu ci geste barrière yi. après ñaan tamit yàlla suñ borom dindi fi mbas mi parce que moom rek moo ko fi mën a dindi. allahumma amin ci nawet la ñuy jub ni professeur defe naa mooy nekk xam naa suñu laajte bu mujj nawet ku ko wax yoo wax si biiru ñu nekk ci partie réew yi nga xamante ne lu yabu la ci wàllu xeetu feebar yooyu. xeetu feebar boobu xëy na bëgg a ñëw àndaale ak coronavirus mandarga yi leen di yiñ ci seetlu xaw a niroo est-ce que foofu mënta amaat beneen confusion bu bees est-ce que beneen repositionnement comme tu dis warut a mën a amaat ci wàllu prise en charge beeg wàllu communication bi ndax ñaar yooyu bu ñu tombente ñoom itam dana xaw a gën a metti. waaw loolu moom lu mën a am la mais comme feebaru si biiru Sénégal def na ci ay jéego yu am solo am na lu bari loo xamante ne lii moom def nañ ko ci wàññeeku na bu baax a baax léegi fagaru yi nga xam ne moom lañu war a def ci si biiru il faut ñu continuer di def fagaru si biir yooyu boole ci ak fagaru coronavirus yi mais il faut tamit ñu dimbale ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër docteur yi di liggéey. parce que bu nit ñi respecté wul geste barrière yi bu malade yi baree prise en charge bi dafay metti il faut que population bi xam ne waa kër docteur ñoom lañ fi nekkal mais il faut ñu yombalal leen liggéey bi pour yombal liggéey bi moom mooy nañu respecté geste barrière yi defal lii def ko rek après nga xool lan nga ciy jëlee incha allahu rabbi. waaw nawet bi ñi ngi ciy dugg naaj est-ce que saison des pluies bi am na lu mu mën a comme virus bi moom day soppeeku rek est-ce que mën na am impact bu mu am ci dayo virus bi fi mu ne nii professeur. ci yokk ko wala wàññi ko ci kaay. loolu nag moom fi mu nekk nii wax ci dana xaw a jafeñ parce que virus bi contexte bu mu environnement bu mu nekk rek dafay adapté wu. li nga xam ne daal moom lañ mën a wax mooy virus bi ñemewul tàngaay mais tàngaay bi nga xam ne virus bi ñemewu ko amu fi. parce que virus bi il faut nga dem ba plus de 65 degrés pour mu mën a dee. waaw loolu
ñun yegguñu fa te ñaanuñu yàlla yegg foofu pour température ambiante donc loolu moo tax que ni di wax ne bu gënee tàng day dee loolu moom jarul nit ñi di ko xalaat ndax température bi rey virus bi duñ fa àgg. nawet bi nag. taw nag moom virus bi bëgg na ndox. waaw donc bon détail. donc loolu virus bi daal kenn mënul xam nan lay mën a def par rapport à l'environnement. virus bi mën na adapté wu ci chaque type d'environnement parce que firnde bi mooy àddina bi amul benn zone boo xam ne virus bi nekk fa. te tam environnement yi du benn. déedéet fii dafa sedd fii dafa tàng fii dafay taw fii tawul te fu nekk virus bi ba mu fa egsee xool na environnement bi nu mu mel mu adapté wu ci environnement boobu dal nit ñi. li ci des lii nekk daal di am ba wér mooy virus bi mi ngi fi buñ ko caaxaane mais mën nañ ci génn. mën nañ ci génn te ku nekk mën nga liggéey sa liggéey léegi nag liggéey yi mooy nañ xool nan lañ koy alléger. wàññi dajaloo yi bañ a nekk ci ay zones yu confiné parce que di nga gis benn bureau yenn saa yi bureau bu ndaw ay 4-5 personnes ñoo fay nekk nga xool bureau bi amul palanteer amul aération mu am climatisation yooyu nañ ko moytu waaw yooyu képp maa ngi ñaax ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi nekk ci service di liggéey nañ xoolaat configuration wu seen locaux yi climatisation yi waaw parce que climatisation yi mën na circuler loo affaire bi ngelaw la daal waaw ngelaw la donc loolu noonu lu jar a bàyyi xel la lu jar a bàyyi xel la oto yi tamit nañuy aérer oto yi waaw nañuy wàññi climatisation oto yi di aérer oto yi après di wàññi daal nit ñi bëri ñi moom buñ ko wàññee luñ ko mën na jouer foofu mën nañ am foofu vraiment ay résultats nañ respecter gestes barrières yi maa ngi wax sax ne kër yi am na kër yoo xam ne ce sont de grandes concessions bu ñu xëyee ku nekk dafay dem doxi ku nekk dafay dem liggéey li muy liggéey ku nekk takk sama mais ngoon gi dañuy dajaloo bokkandoo naan ataaya toog waxtaan yooyu tamit yu jar a bàyyi xel la nañ ko muñandi yooyu waaw wala bu ngeen dee naan ataaya ngeen dem jëndi kaas à jeter parce que yenn saa yi dañu jël ataaya bi même kaas bi nga xel di genre est-ce que dafa nekk foofu tam même kaas bi ngay jël dugal sa gémmiñ nga naan yenn saa yi duñ fuuralaat duñu raxasaat ci même kaas bi lañuy xel di waat ataaya jox keneen waaw donc loolu noonu ce sont des pratiques qui sont là dans notre société il faut ñu jéem ko moytandiku bu baax a baax d'accord waaw professeur waxtu bi jeex na ñu ngi lay gërëm di la sant di la vraiment remercier ci sa déplacement professeur Coumba Touré Kane kon di professeur bactériologie ak virologie di jàngalekat ca faculté médecine bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar di RSF directrice ak dalal jàmm aussi kon mi ngi ci biir système bi Pape Laye Dieye moo nekkoon ci machine bi Ndeye Khady Diop nekk ci micro bi émission bi mën ngeen ko dégluwaat incha allah dimanche bu brève 15h yi jeexee sinon su ngeen demee suñu site sudfmsenradio.com di ngeen fekk ñu posté ko fa ñu ngi leen di ñaanal ngoonu jàmm. Pasti Valda raxul dara dàkkande kese lañ ko defaree produit Valda yi mën ngeen ko am suñuy boutique Valda yi wala ngeen woote ci numéro 77 219 98 45 wala ngeen dem ci www.boutiquevalda.com Val d'Afrique moo leen doon may seen émission Allo Docteur.